gaay yi vidéo bi nag boo leen ko seetaanee ba pare jël leen numéro bi ngeen woo ko daf maa sant vidéo ma ne ko danga may fay wala nga seetal ma ba gis ma may la vidéo mu seetal ma ba gis ma may ko vidéo numéro yaa ngi noonu nag su leen doyee li ma leen wax jël leen ko ngeen woo ko ngeen xool. sëriñ bi. est-ce que mun nga maa seetal. mun na nekk. mais mbaa boo ma seetalee ba pare li nga may wax dinaa ko gis. bu ma la xoolee ba pare incha allahu taala di nga confirmer li ma la wax. léegi damaa bëggoon xam ndax yow da ngay gis lépp wala yow daa am looy gis ak loo dul gis. sëriñ tamit mënoo gis lépp doo yàlla doo yónente ab jaamum yàlla nga war a ñaan du lépp nga war a gis. waa xaaral ma bàyyi la nga wax gars yi lan nga mën. ñaanu urgence. ñaanu urgence sax ñam ñoo xam ne sëriñu urgence lañ may tuddee. Sénégal gis nañ ne am na ñoo xam dañuy am ay problème daar urgence ndax da ngay def ay ñaan daar ñaan urgence da nga koy def. man xam naa ne su ma yeboon sax ma ne man sëriñu cas urgence la ndax ci loolu laa gën a aay moo laa gën a efficace sëriñu cas urgence ndax cas urgence dafa am secret yoo xamante ne cas urgence rek mooy fay nit ki nag bu tollee ci urgence mu ñëw yaakaar la ba tëgg yàlla nag war nga mën a am secret cas urgence man mënoon naa sax yemale émission bi fii mais man cas sëriñu cas urgence la kese parce que dama ci defati waaye nag yàlla mooy jaarale mbir yàlla mooy nañu mbir cas urgence boo ko déggee lu ka mën na ñëw différentes façons nit ki mën na ñu xëy dal ci nattu. numéro téléphone am mi ngi noonu ci suuf ñu bindaa bu fekkee da nga am problème mu ngóora wala problème boo mun dee am wool sama waajooju noonu moo ci aay te moo ci mun dara.